asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum sunu mbokku internautes yi nga xam ne ñooy safoo di saxoo di seetaan King Pro di leen jaajëfal di am mbégte ak kontaan ci yéen ci jàkkaarloo yéen di leen wax ni gis nañ abonnement yi te na gën a yokk kontaan nañ ci yéen tey nag ñu am mbégte di dalal nag sunu PDG kooku kan la Mame Bousso moom la ñuy dalal tey ci sunu émission bii nga xam ni moom la ñu tàmbali kon soxna Bousso bisimilah dalal ak jàmm. Maam Thierno maa ngi lay fay di la jaajëfal di nuyu mbokk internetu King Production yëpp di leen wax ni am nañu contentement ak mbégte gëj na jàkkaarloog yéen tey di waxtaan ak yéen tey nag ñu fas yéene ko amal di tontu ci question yi ñu bëgg a laaj yëpp. voilà Thierno dinaa sawar loolu pour tontu question boobu noonu parce que Yoro bokkulu King Production. Yoro dafa yor labelu boppam yor liggéeyu boppam man ma nekk rakkam. yor sama labelu bopp yor sama liggéeyu bopp amuñu nag problème yi gaa yaa ngi koy demandé amuñu problème parce que ñoo ngi liggéey Yoro ak géwél yi saison 1 bi jaay nañ ko Kéemaan des na 9 épisodes yu ñu tourné gul eggaleeguñu foofu kon man ak Yoro amuñu problème show dafa fekk ni ren dafa saturé de trop tourné na ay koor fu ci mel ni Kéemaan tourné na fu ci mel ni chaînam et puis mi ngi war a daw fu mel ni suñu yëf pour cela man productrice la et puis am na vision ci métier mi du ma bëgg tamit liggéey ak Yoro malgré loolu lañ ko doon ñaanal produit yi gën a bari macha allah mais boo moytul rek ñun dinañ am bu boobaa fayit parce que dina latte ci bëtu internet yi loolu lañ doon daw te comme semu King Production la bokk élément King la. am na comédie gars yi bëgg nañ ko ma ne pourquoi pas ma liggéey ak Semou parce que moo débuté woon koor gi fii nii. macha allah yaakaar naa ni tontu bi. leer na ñi nga xam ne ñoo doon laaj lu tax kooru Yoro amul ren ñu yaakaar ni dafa am ay problème sa diggante yaak moom. defe naa li nga wax nii. non leer na. man ak Yoro amuñu benn problème. macha allah kon. dañuy liggéey par coproduction. mayuñu ko. dañuy liggéey par coproduction. lu am dañuy def 50-50 mais ñiy demandé ndax dañoo am problème amuñu problème man du ma am ak Yoro problème parce que sama mag la et puis li gën a grave mooy àddina ñëpp jot nañ ñu xàmmee man ak moom donte que liggéey na liggéey yu bari ci àddina mais yàlla dogal na ni en ce moment ci ni Nafi Mbaye ak Yoro la ñu xam. mënatu koo bañ mënatuma koo bañ mënatu koo dindi ci carrière am mënatuma kaa dindi ci sama carrière mais ku ci nekk dafay liggéey bi dafay toll foo xam da ngay xool lii sa intérêt. nga def ko moom dafa xool li ko arrangé mu xam ni maanaam tourné lu bari moom moo ko arrangé. pour poosam wala c'est pas parce que tollatuñu fu ñuy wutee tur fu ñuy wutee xaalis la ñu toll mais man tamit damay xool li arrangé sama chaîne pour li koy yëkkati ma nekk ci. c'est ça mais man ak Yoro amuñu problème. ma koy nuyu au passage bu baax a baax. jaajëf Yoro ñu ngi lay nuyu au passage di nuyu waale mbaay xaritam doomu ndeyam waaw yaakaar naa ne loolu leer na day jàllaat ci deuxième question bi nga xam ni moom wax dëgg yàlla internet yeeg ñi ñëpp ñu ngi ciy waxtaan muy doomu ndey bi nga xam ni moom nga def. macha allah mu am tampon bu mu def ci société bi ñu gis ni am na jéego yu mu def mais dañ ci doon gis ay tête yoo xamante ni au début. te gisatul leen lu tax. waaw Thierno très bonne question mais et puis tamit dinaa ci répondre King Production dafa am nu muy doxee King Production ni muy doxee mooy man dama am ay références fii ci Sénégal. ku ci mel ni Wally Seck sama mbokk la sama frère la mais dama koy roy ci lu bari. mooy patt ak organiser job lu bari wax lu tuuti. King Production bokk na ci label bi mujjee judd. franchement et bu ñuy wax série benn série la defagum mooy xalaas bu ñuy wax feuilleton benn feuilleton la defagum muy doomu ndey lu ko may ay sketch la def kon King Production day soog a door. du label boo xam ni def na fi 10 ans def na fi 5 ans def na fi 4 ans non non King Production yàggul xëy na dama nekk di liggéey ay jeunes topp sama ginnaaw ay mag topp sama ginnaaw voilà ñu doon ay jàmbaar. man naqaree liggéeyandool man dama naqaree liggéeyandool Thierno dama koy wax parce que mënu ma nekk jigéen di réaliser di bind di jouer en même temps parce que dama am sama public bu bopp bu may topp yor ay nit ñu topp sama ginnaaw ba pare ma bëgg a yaafus dama doon dégg sama yaay di faral di wax naan jabaru sàcc du yendandoo loolu baatu olof la nag bu xaw a xóot
maanaam bu fekkee tey ñi lay xaar dafay bari yow tëdd nelaw ba yandoor waru la léegi ci kaw loolu man dama am ay principe yu may liggéey parce que man maay seul jigéen boo xam ne youtubeur laa seul jigéen boo xam ne youtubeur laa taluma dara sama ku ma xam-xam ne sama àddina lépp liggéey bi laa ko jox léegi ci kaw loolu da ngay gis koo xam ne dafay def casting ci yow bu ñëwee def casting nga wax ko ne ko ah man de bu ma nekkee plateau damay comporté wee noo xam ne du doon man mais après plateau man lay doon mais du dara lépp dañuy bëgg liggéey bu baax ngay convoqué nit ñi 8 heures dafa ngay tourné da nga koy fay ak xaalis bu bari boo leen convoqué 8 heures ñu ñëw midi wala 14 heures te ku ci waroon dem aéroport wala nga war a dem jëli sec amaana heure ban la jox heure boobu ngay ñëw ma ne nag ni nit ñi respecté bureau yi nañ ko respecté série sénégalaise yi man comédienne la dama def sama métier ba pare soog a ñëw jiite King Production muy suma label bu may liggéeyal ma ànd ci ak sama rak ak muy sama xarit ba ñu àndee ba léegi dara ñaawul dara muy Cheikh Maram Sarr dara ñaawul jàmbaar gaynde nitu kaddu koo xam ne lu mu wax def ko man lu ma wax def ko moo tax ñun ñaar ñi mën a ànd ba léegi ci kaw loolu maanaam tey da ngay gis benn jaaro da nga koy dugal ci sa série mu jàpp ni moom mooy actrice principale mais heureusement man jàng naa ci métier mi loo xam ne xam naa nu may dugalee artiste ak nu ma koy génnee moom laa njëkk a jàng parce que dafa Sénégal léegi dafa bëri ñu doy waar au début dañ lay wan lu tax nga ñeme leen mais bu ñu demee ba ci digg bi rek dañ lay ragalloo léegi bu ñu demee ba sori ma gis ni yaa ngi may commencé tardel suma liggéey maa ko bind waruma am ñàkkuk fayday bañ a xam nan laay génnee nit ki damay fexe ba génne la ci série bi voilà te du vexe internet bi lay seetaan te dara du ñaaw du ma tontonte nag maanaam les détails du ma ci ñëw diw lii moo ko fi jëlee diw lii moo ko fi jëlee maanaam tey fu ci mel ni mbarood yi am na ñu nekkoon ci seeni série eggali wuñ fu mel ni Pikine yi extra du ma ko fi maanaam du man milieu bi moo demee noonu nit ñi des fois dañuy sentir liggéeyandoo ak yow ne fa des fois sentir ñu liggéeyandoo ak yow ñu dem c'est ça mais man kenn produire ma maay bindal sama bopp ñëppay nelaw man ma jóg di bind Ceer mbaa xam nga ni bu ma doon tontu dëkk bi yëngu barke Seydouna Mohamed barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar su ma doon tontu dëkk bi yëngu mais man yàlla dafa dogal ni damay job lu bari wax lu tuuti aw ma jotu tontu kenn beneen bi mooy ñi nga xam ne tey dañuy commentaire artistes yi lu ñaaw mën nañoo tàyyi ci seeni clavier ndax man sama label muy chute bi ma yore di King Production commentaire bu ñaaw du fi jàll loolu man maa ko fi exister parce que man mën naa ko dékku mais tey benn Maam Thierno loolu mën na ko décourager loo et ñun ñi nga xam ne tey commentaire yi dañ koy garder des fois nga gis ñoo xam ni dañuy commentaire loo xam da lay leer ne kii daf laa xam sa ndey xam sa baay xam sa biir fréquenté la ba pare wul bi quoi bëgg a jël sa vie wala sa vie wu famille voilà bëgg a tas ci biir commentaire kon daal yu mel noonu da ngeen koy faral di dund ah bien sûr Thier man bokk naa ci productrice bi gën a sonn man te defuma ko ngir lenn lu dul bégal sénégalais defuma ko ngir lenn lu dul les internautes kontaan ba épisode final bi jot nañ ci commentaire boo xam ne xam nañ kan la Fadel xam na li may wax mais amul importance dañ ko supprimer jàll ci leneen amul njëriñ man seen rakk laa ñoom ñi koy def ñëpp seen rakk laa ñenn ñi sax seen doom laa ba ñuy taxawal seen YouTube man taxawaguma dama nekk jigéen ba pare nekk jàmbaari fàkk tëdd di takk tubay comme góor di wàcc ci terrain bi comme góor ñoom lu ñu def benn yàlla kattanal ma def ko 2 macha Allah ku ci sa seen wàcc ma yëkkati sama téléphone woo la ne la sa seen YouTube bi mi ngi commencé wàcc lii ak lii jaaraatal fii ak fii mais ñoom contraire ko loolu la ñuy def di jéem a woo say élément pour yàq voilà macha Allah da ngay gis ñoo xam da ngay ànd ak ñoom liggéey barke Seydouna Mohamed ñu gis ay millions wor la mbaa xam nga loolu Thierno barke Serigne Saliou mi ma yaakaar loolu lépp da nga koy doo mën a man dama koy dund man en tant que jigéen je me suis dit que ni ani yërmande mais loolu góor moo la koy def wala ay jigéen ñoo la koy def góor moo koy def man ñi ëpp ñi may xeex ci milieu bi du ay jigéen de ku dee ñu ber la góor lañ te ñenn ñi jege nañ ma lool mais amul importance forever man damay liggéey dañ maa yónni yàkkamti ma jaajëf
voilà. wax dëgg yàlla boo leen déggee ni waxee nga xam ni jàmbaar la te jigéen ju mën góor la di wax ni na ngeen ko gën a ñaanal gën ko li sëñ Fall waxoon rek nee leen ko jàkk te bu leen ko piis ci loolu rek lay tàbbee ci question bi nga xam ni moom la ñuy ndar keppee tëjee ko suñu waxtaanu tey bi muy King Pro ku nekk ci seen ginnaaw. King Production personne nekkul suñu ginnaaw à part man ak Cheikh Maram Sarr sama rakk jooju du ma tàyyi di ko nuyu du ma tàyyi di ko ñaanal parce que gor ci kaddu lañ koy jàppee waaye ci kaddu lañ koy bàyyee te bu mu waxee man ba léegi Sarr Balaye sa bàyyiwul dégg na lu ne gis na lu ne waaye tey la gën a jàpp Mame Bousso tey la ko gën a fonk ñun amuñu bailleur de fonds ñooy produiral suñu bopp ñoo jëndal suñu bopp suñuy matériel épisode final bi li tax ma jooy bi ma duggee ci commentaires yi gis 250 commentaires ñëpp Nafi Mbaye la ñu commentéral ma ne man est-ce que dinaa continuer sama carrière u art mooy attanuma lii ku jooy Nafi Mbaye nga jooyal ku sa yaram daw Nafi Mbaye moo tax te man meluma nenn jàmbu xeebu laa tolluma nenn voilà meluma fi nu nit melul du taar du lenn lu ñu yàlla defal lu war a tax ñun tey ñu war a rëy ci kanamu askan wi ba tax ci kaw épisode final boobu maa ngi sant ñëpp di tuubal ñëpp nag ci jooy yi ñu jooy barki Serigne Saliou maa ngi tuubal ñëpp man gaynde laa du ma jooy mais bu ma jooyee internet yi ñoo ma jooyloo la fait que ñu jooy te man rek nekkuma ci série bi am na ay actrice am na ay acteur parce que maa ko bind mais maa gën a néew li may feeñ mais bu ma feeñul sax da ngay gis gars yi di demander ana Nafi Mbaye kon jaajëfe internetu King Production mais ci kàttanu yàlla ak mbaaxu Mouhamed ñun fi ñu bëgg a yegg xanaa rab bi bañ de saaga taxul ñu taxaw dóor taxul ñu taxaw xas taxul ñu taxaw dañoo am ñaanu waajur sàkk ko tarbiwu suñu yaay yi lu ñu am ci métier mi dem jox ko suñu yaay ak ay doomu jàmbur Thier mbaa xam nga ni King Production ay jirim rek a fi nekk ñu amul yaay ñu amul papa am na ñoo xam ni ku ci mel ni papa Moussa 3 mois la am yaayam génn àddina mbaa xam nga loolu papa Moussa moo ci kan mooy kii nekk sama doom est-ce ñëpp a may laaj waaw maa ko yar sama doom la moo ma gënal doom bi ma sukk jur kii nekk sama rakk Papis amul yaay amul papa ñoom ñëpp man la ñu am Sémou yaayam génn na àdduna yàgg na ay jirima ki bàyyi ñoo dajaloo ci biir équipe bi équipe bi yàlla moo ko téyal boppam Serigne Saliou teg ma loxo nag ragaluma dara tiituma dara ku jàpp ni keroog bi nga defee le King Production di fay barki Serigne Saliou ci la gën a mën a jol-joli jëm kaw sàccuñu fenuñu defuñu lu bon dañuy yee àdduna di bégal nit ñi mais ngir yàlla concurrence bi jaru ko fi man jigéen laa jeune laa damay daan sama doole ànd ko ak ay xale sama équipe lekkuma bàyyi kenn sens contraire ñoom ñooy lekk man ma toog kon àddina dara jaru fi lii dara xam naa tey nag gars yi ci ton bi may waxee dina leen jaaxal mais lu fees ci xol rek feeñ ci kanam mënuma génne lépp mënuma citer trop kenn mais maa ngi gërëm internetu King Production di santaat sama sang ba bu baax borom njàpp ndal xabbaan borom lagan ak ndookaan borom daaree njurul di santaat Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou bu baax King Production nag ñun suñuy propre moyen la ñuy demee yaakaaruñ ci état yaakaaruñ ci association benn association bu tënk artiste sénégalaise ñun yëkkatiwuñu 5 francs teg ko suñu loxo suñuy propre moyen la ñuy demee muy benn ñaareel bi mooy production buñ koy def doomu ndey bi tourné nañ ko 6 mois liñ ci dugal ci xaalis mënuñu koo wax. mais doo leen jot des fois ay subvention yoo xamante ni day jógee direction audiovisuelle wala direction des arts wala genre ainsi de suite. non musul am xaalisu Covid bi man bi mu bëree coow damaa maye sama wàll am na ñu ma ko gën a yelloo ndeysaan man Thier ma sañoon aar bi ñëpp am liggéey bi dafa metti Aliou Ndiaye daana ma ko wax maam jaara ñëpp mënuñoo tourné mais bu ma sañoon ñëpp am
oto yi rafet yi na ci artistes yi di dawal kër yu taaru yi na ci artistes yi am xaalis yu bari na ci artistes yi am parce que suñu milieu bi dafa metti di wax les artistes nañ joxaat les techniciens les cadreurs les réalisateurs les réalisatrices nañ leen gën a yokk joxaat cër lépp ñoom la surtout ñun dañuy bind rek sañ sa ba rafet ñëw toog mais ñoom ñoo lay jàpp cadreur defaraat ba nga jekk waaw wax dëgg yàlla wax ji leer na gënati naa leer sax di jaajëfal les hommes de l'ombre comme ni mu ko waxee caméraman yi ak techniciens yi ak monteurs yi ñooñu tamit ñu ngi leen di jaajëfal merci ci xalaat bi nga leen xalaat. ñu ñëw nag ci projet King lan la projet am. King Production ay projet am du xaaj du jeex ceer. ah kon fi mu doon ni internet yi war na noo gën a mën a xaar yeneen yu bees. waaw des na bu bees tàq boo xam ne sori naa ci tournage bi muy Lara Dikon moom mooy actrice principale bi Dikon moo ko joué. mais bëggoon na nga ñamal ñu ci tuuti daal Lara. waaw xam nga ceer maanaam doomu ndey bi sax mës naa ci waxtaan ak nit mu cof ko man dañ ma yëpp trop dañ ma. waaw wax nga dëgg. dañ ma nennu daal. wax nga dëgg kon nan ko xaar daal mi ngi. lu ma def ñu dëpp ko waa après Ramadan. mën nañu séntu Lara. incha allah Dikon si ci beneen facette. Dikon si ci yeneen anam. muy ndaanaan sama rakk jooju Dikon di ndaanaan di xale bu baax xale bu yaru di xale bu réglé Dikon maa ngi ñaanal artistes yëpp nag. Père Mbaye participé na ci ñëw na jàpp ci tonton Tafa Ngom ñëw na jàpp ci. macha allah Mama Rose moo nekk yaayu Mbayang ci infidèle ñëw na jàpp ci. voilà bari na artistes yu ñëw dugal ci seen loxo Rama docteuru jeeg ji. bari na ñu ñëw dugal ci seen loxo jàpp ci mu nekk projet boo xam ni dinañ def projection bi buñ ko waree projeté dinañ wax fan la gars yi ñëw seetaan ak ñun 3 épisodes bu neexee yàlla. après ñu soog a xool nag ban télé lañ koy dawal mais Lara pure série sénégalaise la pure. maanaam lu nit gisoon Dikon ci série Dikon. na ko séntu lu ko gën a pire ci Lara. ah bon. voilà. kon à part Lara lan mën a xaaraat. xalaas day ñëwaat saison 2. ok. xalaas day ñëwaat saison 2. macha allah et puis am na beneen série boo xam ne tamit voilà mi ngi war a ñëw ndax li gars yi xamul mooy King Production man mosaguma fee nekk actrice principale. man damay seconde rôle rek. macha allah. li ma internet yee ma bëgg mais man damay seconde rek. macha allah. voilà mais am na boo xam ne man maay actrice principale bi mu nekk drame 100%. drame 100%. est-ce que. est-ce que bu ma déggee ni nga waxee projet King yi franchement kon King war na inondé sunu milieu bi. et puis ak tournée internationale. macha allah voilà bëgg nañ ko. waaw jaa ngeen jëf ñu ngi jaajëfal sunu PDG Bousso Bali di la wax ni wax dëgg yàlla am na mbégte ak kontaante ci dalal la di wax ni gaañ yi xaar leen projet King Pro yi mi ngi noonu ci sunu kanam ñu xaar ñu ñëpp Lara ak yeneen yu nekk ci ginnaaw ak lu mel ni xalaat 2e saison bi man daal li nga xam ne mooy sama dernier kàddu ma leen koy digal di leen ko conseiller mooy kàddu yi ma dégg fii daal mooy nanu ànd ngor àndu nawle ak sutura jaa ngeen jëf ci yeneen i bagage